yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof la ci baatin su réewu leen ci zahir su réewu leen ci baatin moom bind mii laa wax fépp fu mu nekk Sëñ Tuubaa nga fa néeg bu mu ne waat naa ci màggug Cheikh Ahmadul Xadim ne Sëñ Tuubaa musu faa jóg néeg bu mbind mii rekk nekk Sëñ Tuubaa musu faa jóg musu faa jóg kon dama ne mooy lim ñu tàllal li ñuy ñoddi di ñu xëcc di ñu xacc dañuy xacc ba nu set fa yàlla xanaa xamoo lay set fa yàlla ak set ci nit ñi sax bokk léeg-léeg nga gis nit léeg-léeg mu def bàkkaar boo xam ne wala njuumte loo xam ne adduna sépp koy mbamb nit ñépp koy mbamb te boo ko laajee malaaka mën a loolu déggaguñ ko ci asamaaw man loolu kenn déggu ko asamaaw kenn barke Cheikh Ahmadul Xadim waaye nit ñi nag ay sellal di ko xalam day maye fan wu gudd day tax a siiw ahla sama di la tudd di ko xalam day tax a am wilaaya bokk ca ahlul kër si yor midaaya di ko xalam day tax a am waala mahal arsaqi kullihim xalaala am waale ak arsaqi yëpp ay babbiku sa mbir na feng buntu yëpp ubbiku xalam borom tubaay maye fatxul mubiin durus mi dem mooy tax a am xaqul yaqiin dee ko xalam léegi nga am xabula xalam ko rek ay tax a am usula xalam ko day yeewi sa gis ba arsi te lii ma wax bir na ku gis ba jot si xalam ko day yeewi sa gis xalam ko day sellal sa ruux ba mu sell yàcc sa xol bëggu sa ruux ba mu ball xalam ko day xóotal sa xol leeral sa xel di ñoddi ak mbaax di ñoddi ak mbaax ba lu bon dootoo ko tal daggiti leera ma tax xudoru sax fi xudor mii ñuy wax daggiti leer Sëñ Tuubaa gi fi saxal ndax lam naan daggiti leer la ci Sëñ Tuubaa muy maayo xayaat yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof la